ngay delu moy seuker maam man dal duma andak yaaju amul feeling ali duma andak yaaju amul taaj ali matu dundal bamu yak suñu ci am na ngari dundal Cheikh ñewna cheikh borom produit yu bax yi cheikh borom bagage yu bax yi cheikh diggati nak doole mbokk mi degluma bu bax mo wax la kuy cheikh moy jaay produit yu bax yi produit yi nga xamni wa Senegal Europe ñepp nangul nañ ko ko neena la produit yi nga xamni amul benn effet secondaire ginaaw produit yi cheikh yokal na len si ay garabi ciosan moy li fi mam yi bayyi won yow mi nga xamni da nga yor hemorrhoids mo xam hemorrhoids bi ci bi wara hemorrhoids bi ci bi ti setil cheikh mom mo si ay yow mi yor ndoxum city mu lay wakatulo di xar say tank di dag sa karaw setil cheikh mo si ay yow mi gor wala gay jigen yor buñ buy metti setil cheikh mom mo si ay yor na garab go xamni bu lako joxe day wër ci sase yow mi mak diabète sonal la lol setil cheikh amna garab yu bax ci diabète ngay gor wala gay jigen sa bir reuy ba jaxal la lol cheikh yor na lo xamni bu lako joxe sa bir dina wañiku yow mi nek ci negu sey te new ci katan manam di gawa ag fa nga jëm bo seté cheikh lam lay jox neena la bo yexé sa jabar dina contane ba ag ci lol éjaculation précoce cheikh mo si ay ngay gor sa ablay ndjay ndaw ba jaxal la setil cheikh mu jox produit bo xamni boko si diw dana guddou dana reuy ngay jigen beug forme beug say fess guen beug say anf guen fu way tollu di gis sa poto corneli nga am forme bu nice bo solo jean mu japp la nga sol robe mu japp la ay bo solo zip forme ñu xolat la ndax forme bu rafet cheikh ngok borom produit yu bax seti ko gaaw wala nga woku si numero bi 70 592 93 94 wala 78 116 15 48 wa Senegal Cheikh Ngok rawatina xale yu jigeni seti len ko ga mu jox len ci bagage yu bax yi fu ngeen jaar def bax ay cheikh ken du mom ci lu bax